Sénégal Plus. Yeah. Okay. Trão. Hey. Trão. Hey. Kabaar si bit bi maa koy tijji jiitee ti ñepp ndaanaan tigi tees daa segonte maa koy sigil sagel di ma macal ko maa yor titin doon bàyyu ñepp sans sax sikkim rab lañu fogonte maa koy tijjil seddal si bit bi ñeppay didim nga xool sama kanam ne may imbécile ma naanu ma garab pour xoobe si rap te kum ne si taral nga pare si raak seen gem bi laa taral ni jéggi si raat no bàyyil ma baral ni kuy soog a taal man maa dàq dalal sax waa hôpital nga tourné di laaj lu ma dal booy bu si metti na ma metti tal ay ca ci rab na ko dal noonu lii daa ëpp mag ji wàññil maa dàq poor waa poor wax naa cu nag faal du mag nii koos ma xam ni maa foor kon akaat karaj kat ci seen kaw ñuy apaat ba ndaw tal ci seen xew mën naa rab ba naaw tal ci seen xel bul caaxaan naanaan nag li lay mel kon génne sa jikko ma génne sam boss li ni comme daaj kon baale ñu koos ma weexal sam làmmiñ mu xeeñ la ni foos sa rappeur ak man kon safara caat laf caat ma génn nga fàtte sa gaay sa rappeur du parent fi mi ngi si bande touche noto fake sam gaay fi dunduñ Gucci alma maari ñoom ñëpp laa nara fi musuma daw si kenn pour mu siiwal ma xoolal cuun gaay bu ñemee ñu géewal ñu dinaa la tegal lu tar ba ñu dégguñu dama ñëw bu tasal seenu sëru sëri lii mooy derbi mel ni Tom et Jerry baal ma sotti essence si seen andu jéegi fi ku tàng naa la jéri bon ey maa ngi faj samay tëg maa la gën a nekk médecin ñu ngi amee lu ñu la fi respect top si supérieur pare def la sama dessert eke foti saba nu su juru tëj indi bouquet ne la joyeux anniversaire gâteau bi amul chocolat waaye gis naa ne que bolu goni dina gën a tar su ma wonee rab bi ginnaaw rek laa joxe sama taat taxu leen sama ginnaaw ni sac bu ma indi dundal hip hop sama city bizarre ni drogue bu ñu diri digg pale dëkk bi yëpp bu noppi ni nga kenn wili pande léegi gëmal na loolu mooy sa gis-gis def naa fi ay délit te dama guma justice ni nga si ay minute laa bindi samay texte amul kenn ku may dingat te kenn mënu ma tees men ba du yenn waaye xam na lu sa bopp antaan sa lépp horizontal samay niggas yëpp taxaw ni ario soldat booba léegi gisuma adversaire bu fayee ni excenteur jutu leen ñu gën a ti jooy seen dool gën a dégg daaj ak galañ wax seen bu ñu sume koo yaramu ne la ñu seen sek yow James Watt machine à vapeur duma def lu sedd rab laay dundee dama cooba reg ñoo ngi wax mais man la ñuy dégg ma mort ta mort mooy seen fin temps def leen lu gaaw yaa ngi dem te xamoo fooy aw yegg naa bu dee rab wolof moo raw hey kenn duma tëj comme Toussaint Louverture bañkat audi tu cherches têtu moo day rab ni Pablo buy peinture lim def ci tableau laay def ci instru fuñ ma gis tiit ni ko burlee tata maa sa fils don dañ wutee yow doo bandi Mike man mënoo ma def dara ku laal gën yaa ngi wutee maa leen ëpp atu moo tax man la ñu seet dama matal gi seen gaay yi di teg adjectif nga maa la def épithète maa ngi son yu xumbu nel sa gaay yi ni wét historien bu drill noo def coow li jib scorpion mort dafa bëri fit dugg si man mii la ñu tuddee suicide percé ou percé non y'a pas di nga dollar te yoro sax CFA sa gale sax doo joxe dépense rapport u pétas demal nga toog ban xam ne ñi relève bi man la du keneen si yéen dundu na waa ni keneen si meen gi ne fi projet ba ñëpp di béeg rapport yi bëri nañ waaye duñu benn hey mag ñun du benn ni cara ak lu bu teen yéen ñëpp ñaaw ni kerepe bokkuñu université bandi si coogi fin xale bu ndaw di leen yar di xaaj hey yoruma martu te maa ngi leen di daaji maa gën a daaju sax daaju comédie kama yi ñëppay faaju comment ça taxul ma change du kaani mag yéen duñu benn gumba du tëbi ji teen rappeur yi ñoo dàq juutu sax jeeg son bi du bonde si keek hey rappeur yu tendance yëf yi bëri fiis xamuñu gat ba pare bëgg fiit waxoo ma dara boo ma waxul gis nee naa leen aw ma xool ndax du ma tiit bit bi laay biiroon tuddee la ko fiis kuñ nga soxla ma sa biis maa ngi fi BM kon munoo ma jey deenaa boy munoo ma rey dem naa kon munoo ma tàkkle fii lépp parfait dutel ñu naan la ni café yéen ñëpp a jaaxle ñoom ñëpp a fiiri gént amatuma togaay foog ma dem taxuma giri meen wante rappeur yi ñoom ñëpp ma fan yuuxul ma gili gang rappeur yi dax mbaw kenn du si maate flow bi yóbbu la ba kaw déwoo ci kaw ba faaw gàttal hip hop bi am ngeen gan point fi lépp yam moo gën flow bi taal ay lamp ba pare ba ko bañ gelaw du fay ay lamp cooli du fay ay lamp lu tax nga soxor waay nangul li god dogal mani may leen ma jaamu waay duma ak booy jaay pësi gëcaa duñu ko laal seeni album mu ngi mbëbës malika sama site duma maye kanam parce que ginnaaw ngeen ma fete eh kenn duma tee kolo sama life bu ma jéem a ñoo di courant fii lu ma la tànkal leen ni potu ndaal ñi ma doon xeex démb ñu ngi naan point léegi dafa osé posé boo na ci bëri doole xaaral ma dose daji di craqué booy nooyi comme ay sips wax dëgg yàlla dëgg la bëgg yow nga ne yaay wax dëgg yàlla am yàlla jox la mel ni yow la yàlla néega déema gëdd may jox gëdd yàlla ay anti yàlla laa toogoon di ko xiifal moo tax bi ma teewee kasa yëpp ma lekk dégg naa seen pigé mais je ma bàyyi la kuy néega yàlla kese may tere nekk dugg si man mooy anticiper sa dee toogal foofu naan ma filo jaru ngay peese flow bi lépp mat seen néega yaa ngi sama suuf ni ay sippo mën nañu ma fekk ay fekk kasay technique jeeg mais pare leen di ngeen dee maa leen gën a fresh encaissé seen sec ni fes ñëw tasaat seen diggante ñu amoon talent bëgg ne dañ ci bopp ñun gëmuñ kalantar bi yéen hip hop déglu ma say son di amee métti tu bopp may tëji ndey fëm
ni kele minute support. Tell you girl to stop calling me zama ñu roofoo parce que lii du combat daw ay xël te génnoo commune bi jum nga ba tooñ ma lan ngay wax waa koñ ba neema yee booy dam leen gën a ñeeme yee ku ma si classe sama tonton nga seeral comme lire vocalu meeru njéeme yee freiné sa rappeur ak nga di pes I don't give a damn fu nga gis nga ni fees feesal sa fees su gel ne mes te fees na mes tu fees ma fees es money cash